asalaamaaleykum yéen suñuy mbokk internet ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di la ñaanal yàlla yow moomu di ma seetaan sama vidéo bi yal na la fekk nga nekk ci jàmm di waxate rek dine ci weeru koor lañu nekk maa ngi baal ñëpp ak képp koo xam ne mos ngaa wax ci man loo xamante ne ni waxuwut jéggal naa la di ñaan na ma ñëpp jéggal dine yal nañu yàlla boole baal yal nañu yàlla nangul suñu koor ci barke yonent bi salaatu alayhi wa salaam voilà damay wax ci benn mbir parce que dama seetlu des fois les ministres ak directeurs yi ñoom dañ leen a dénk mais dafa mel ni ba léegi ñoom comprendre ñu lan mooy seen rôle ñu déglu kii tuuti te ñëw la wax benn jaar-jaar la am chef de division sax musu ko doon ngeen ne ban jaar-jaar la am inspecteur impôt domaine ñaata dafa mel ni nga ne médecin ñaata médecin ñoo am Sénégal dafa mel ni nga ne ingénieur y a combien d'ingénieurs au Sénégal mais jaar-jaar amul benn jaar-jaar. man maa lay wax lan mooy jaar-jaaru mu sell mi Ousmane Sonko jaar-jaaram même liir bu juddu tey bokk laajee xam na ko Ousmane Sonko fukki at ak juróom mu def ko biir impôt et domaine kenn mënut laa ne Ousmane Sonko dërëm bii moo ko fa jëlee te moomu ko jaar-jaar la Ousmane Sonko dénk nañ ko liñ ko dénk ba keroog bu mu fay jóge kenn mënut laa wax ne la lii nii jóge na fi Ousmane Sonko moo ko fi jël ay buñ ko dénkoon ma xulle wala ma demba dina demee neneen beneen bi mooy Ousmane Sonko am na jaar-jaar Ousmane Sonko diggante 2017 2018 2019 ba 2023 bii bi mu duggee ci langue politique bi ba tey même ñi nga xamante ne nii xàmmewuñu leen woon ci télé yi ak rajo yi sax léegi am nañu liggéey ndaxte léegi ku ci toog ci télé yi au lieu nga wax yow liñ la dénk au lieu yow nga wax projet yiñ la dénk foo ci toll au lieu nga wax sa président bi lan la fi jot a liggéey nga wane ko nit ñi gis mais amul leen benn programme bu dul Ousmane Sonko Mandiaye Diop c'est dommage dañu rus suñu gisee suñuy autorité ñu ñëw jël télé yi occupé ko te it man mi di wax ak yéen ci média laa nekk amul kenn kuñ ci invité ci yéen ñi koo ci gis dafay fay xaalis bu weex tàll pour ñu jël ko ñu defal ko plateau xaalis yooyu ngeen di fayu leen pour dara bu dul Ousmane Sonko yéen xanaa Ousmane Sonko mooy seen programme Ousmane Sonko mooy seen programme c'est mais on est dans quel Sénégal yow ñu dénk la li nga yor chaque jour temps yëpp ñu ngi dégg ay yeneen dëkk ñu ngi ñaxtu au lieu nga génn nga tontu ñooñu yow tontu woo ñooñu naan Ousmane Sonko amul jaar-jaar amul kii am na jaar-jaar ndax yéen ñëpp def na leen léegi ay nitu télé ku ci toog ci télé bi amoo loo wax amoo benn programme sa programme mooy Ousmane Sonko kon kay Ousmane Sonko am na jaar-jaar et puis 15 ans de impôt des domaines 15 ans impôt et domaine ma ne ñi ko fa def yëpp gis nañ li leen di joxoñ bërëb la boo xamante ne nii bërëbu kii la ñi fa jaar ñëpp gis nañ leen xam nañ lu nekk ci suuf ñu ngi ñaan yàlla rek ba changement am ñu xool yuuxu dina jëf fuñ ko foogeewul nañ bay genre débat yi ñun sénégalais yi soxlawuñu genre débat yi li ñu soxla mooy na ngeen ñëw ngeen wax ñu Sénégal fu mu toll ak fu mu jëm ak li ñu leen dénk lu ngeen ci def ak lu ci des loolu moo am solo mais kanta Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko naa ñun dénkuñu Ousmane Sonko suñu réew d'abord dénkuñu Ousmane Sonko du directeur actuellement Ousmane Sonko du directeur
du inspecteur Ousmane Sonko citoyen la actuellement nekk nag koo xamante ne nii Sénégal yëpp dañ ko bàyyi xel ku ko bëgg ak ku ko bëggut ak maire beeg màgget beeg xale beeg ñëpp ñoo ko bàyyi xel kon kooku am na jaar-jaar yow mi nga xamante ne nii nag 100 ans 4 dimanche def nga ko ci gouvernement te ay quartier ñoo la xam ay kii yow ba léegi Ousmane Sonko international mun naa la wax léegi international la yow sa national sa motagul yow defe naa ne diggante Goudomp Ziguinchor côté yooyu ñoo la miin Ousmane Sonko am na jaar-jaar kon yow lijjanti loolu ba pare bu leen ñu sonnal saa boo leen toogee ci télé bi di leen wax lu am njëriñ mais am Sonko indi Sonko bàyyil Sonko jàppal Sonko mel ni Sonko rek moo fi nekk yéen lan ngeen fi def loolu la ñuy xaar ngeen wax ñu ko mais kanta am Sonko indi Sonko ñun loolu intéressé wuñu Sonko citoyen la waaye am na jaar-jaaram mooy def na 15 ans de service amul fenn fuñ ko mën a épingler ndax buñ ko mënoon épingler heure bi mu ngi dee ci kaso bi gannaaw loolu Sonko jox na leen yéen ñëpp liggéey ndax kenn ku ci nekk soo toogee ci télé bi au lieu ngeen indil ñu programme li ngeen def li seen patron def amul leen loolu mais indi Sonko jàppal Sonko bàyyil Sonko kon kay Sonko am na jaar-jaar Sonko am na jaar-jaar yéen a amul jaar-jaar surtout yow moomu di ko joxoñ yow yaa amul jaar-jaar ndax yow su fekkee ne yàgg nga ci gouvernement fu nekk ñu jox la fa poste yaa ngi nii yow doo national motogoo sax national yow peut-être communal nga wala départemental Sonko du national Sonko international la ndax fii ba Europe Afrique oya ñëpp a ngi koy tudd mais yow kenn xamu la Sonko am na jaar-jaar sama wax fii lay yem ak yow